noo ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne gën a fàttali ak gën a soññ sunu bopp ci xasaay di sëriñ bi nga xam ne moom mooy liggéeyam moo dox diggam ak boromam moo dox diggam ak ngeen ji mbindéef te mu wax ni sama xasaayid moo gënal yàlla gënal yonent bi ci mbindum kenn ko dul man loolu wax na ko fu bari di ko baamtu bu bari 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 ba na sax bay wax ni li ya'lama an-naazir anna xatti ahabbu inda allahi kulla xatti ku foo gis sama mbind na la wóor ni moo gënal yàlla mbindum ko dul man mu gënal yonent bi itam xatti ahabbu li shakur al akrim min xatti xayri wa al mukarram lu gënal ñaar ñooñu nag doy na moom nag dafa bàyyi boromam xel ci léppam bàyyi ko ci jawriyam jooju moo tax mu daan wax ni sama xasida yi ñoo gën lu dul alquran ak xadis waaye boo ko seetee suñ borom alquran mu ma ko wax ay waxi boppam la waaye alquran suñ borom mayaat na ko sëriñ bi may goo xam ni ci ni mu koy waxee fànn nu ñuy moomee dara rek sëriñ bi moomee na ko alquran suñ borom may na ko ko jaaye na ko ko sarax na ko ko jox na ko ko hadiya donnul na ko ko moom lool na ko ko mu téere bi itam moo demal boppam ci suñu borom ni ko sëriñ Tuubaa mi laa bëgg a àndal te bon tàggooti ba faw loolu téere bi ko sakkul boppam waaw noonu la ko sëriñ bi waxee raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaruqin wa amul yataqabbala téere bi moo sakku ci yàlla ne ko sëriñ Tuubaa mii laa bëgg a àndal ba faw su borom nangul téere bi loolu wala bi tukki it moom téere bi nekkalaat sëriñ bi nekkal goo xam ne mosu ko nekkal kenn loolu moom ngay jàng ca xasida jaawartu ba kitaabu rabbi kaana li waaw loolu la wax sama téere borom bi nekkal na ma comme téere bi ko jëkk nekkal ba mu wóor ko ne téere bi nekkal na ko léegi nag wa kuntu lahu ba nekkal téere bi noonu nga xam ne yonent bi alayhi salaam moo sakk woon ci yàlla raama rasulillahi min ilahi kawni xadimu wa abdullahi nga xam ne yonent bi moom moo dem ci yàlla ne ko sëriñ Tuubaa rek ma doy ci liggéey bi alxames noonu la ma ki suñu borom ne ko moom rek laa bëgg a àndal te moom tàggooti ba faw barke ba alxuraan nag fu ko waaye jànge ku ko mën a jàng baax na fu ñu ko mën a jàng baax na waaye wax naa ko ba tàyyi waaye jimmi téere bi moom sëriñ bi ak ko yaakaar sëriñ bi jàng ko moo gënal téere bi ndax ñoo bokk jenn yaakaar bokk benn borom loolu da ciy bind lu bëri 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 ci xam ne waxeen bu nekk wax nag ñu mu ko alxuraan moomee alxuraan kon xasida yi nag boo gisee wóolu yi di gàtt ci mbindum sëriñ bi ndax dafa am foofu wóolu yu yeggu fa maanaam garaatu wóolu yu yeggu fa ndax boo gisee yow lawhul mahfuuz boo jàngee alxuraan da nga gis yamhu llaahu maa yashaa wa yusabbitu su borom ne damay bind di effacé wante loolu xalul xaqiqa nee ñu mooy juróom benn àll wuye waaye ba nga xam ne mooy bu mag ba loolu lu ñu tax bind rek jeex na sunu borom foofu lay
jëlee alxuraan sëñ bi nee na foofu lay toxale samay wax nga xam ne fi alxuraan jóge fa la xasida yi jóge alxuraan mi ngi jóge ci àlluwa suñu borom ja xasida yi borom nee na ci àlluwa suñu borom la jóge noonu la ko waxee noonu la ko bindee anqulu min lawhil ilaahi wal qalam xalima gi bind yàlla ak àlluwa jàll bind may fa laa jëlee sama xasida yi sa xalima gi laa ko bindee loolu sax du neex a dégg ndax xëy na dana rëy ci ñenn ñi ndax moom gannaaw àlluwa suñu borom ja ak xalima ga nee na fa lay toxale ay waxam loolu lu xóot la lu xam ni ñu amuk dégg mën nañ cee dégg lu bari loolu waxoon naa la ne la li ko ay mu loolu mooy suñu borom da koo may maanaam da koo may jëmmam waaw maanaam suñu borom moom da koo may jëmmam waaw boo gisee damma xayaati bi xayaatillaahi jooju muy wax ni sama dund yàlla la yàlla tàppi muy benn yàlla moom du fi jóg du faatu waaye sëñ bi nee na su may noonu laa mel du ma faatu kan nga xam ne digg ma boromam daf ci xam ne loo xam ne du jar a wax ndax ñenn ñi sax seen dégg du ndax waaye ñi xam daal xam nañ ñëpp mënuñoo xam waaye digg ma boromam dafa dem ba jeex yàlla boo jeexee ci moom léegi moo fay des mu ngi mel ne rek nga amoon tey bañ waarum ndox jël pëñu suukar def ca da ngay toog gis muy seey ba gisutoo ko waaw noonu la sëriñ bi demee ak boromam genn jëm la léegi waaw boo gisee sëñ Muntaxa wax ni woo sëriñ Tuubaa mu gën a gaaw woo yàlla ndax ne boo wooyee sëriñ bi yàlla koy wuyu waaw moom du yàlla wuyu waaw ndax mën nga woo yàlla sëñ bi mën naa wuyu mën nga wuyu waaye suñ moom foo ko weer yàlla wuyu moo tax mu ne woo sëñ ay tolluwaay la yoo xam ñi ko xam waaye daal xasaay ji daal ci li mu ci bëgg a wax rek mooy xam naa ni bëgg gi am na yéene jàng ko am na lu ci des daal mooy te moo xaw na dese ba tey mooy xorma ji ñu ko war a jox waaw xorma gi moom ba tey des na ndax dafay loo xam ni ku dul moom mi ko def xanaa ak jëwriñam jooju ak boromam ñoom ñoo xam ne mu demee Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ni sëñ Tuubaa wax na ma si Njaay ni Mouhamadul Bachir na ngeen ormal sama xasaayid yi na ngeen ormal sama xasaayid yi te da ngeen fonk sama xasaayid yi te na leen wóor ni sama xasaayid yi wóotalewu ma leen ak dëgg sama cër yi jox leen ko ñoom laa jëmale képp kon loolu kenn xamul nu kenn mënul wax na mu toll ak nu mu demee waaw waaye waxoon naa leen ni moom koo xam ne waxuma sax xaside yi waaye daam rek ndoxum daam bindagul sax araf daaji képp ma umidaat yi këddimaay shuhada loolu nga xam ne bindagul benn araf xasida amagul waaye ndoxum daam rek mooy yem ak dereti shuhada yi waaw kon araf yi kon araf yi ni mu toll wajal midaad yi fawqa kulli maa barakatan kama tëri samaay loolu kenn ko xam nu mu doon loola kenn xamul nu mu toll nu ci kenn xaaya moom rek moo yàlla rek ko xam ndax lu toll ni aras la koy tax a yëngu lu tax malaaka yi di ko sàbbaal lu tax muy yëngal yonent yi ak wali yi xaajal xasaayid yi qulubal anbiya ma al malaykati inda rabbiya ak ko la toll ni malayka la koy yëngal ba ñu yëngal aras yëngal yonent loolu kenn xamul lu mu doon mooy wax mooy te mooy mbindum sëñ Tuubaa mi xasaayid sëñ Tuubaa yi xam naa it ni jàng gi di ko yëkkati lu baax la yolo gi itam lu baax la waaye li nekk nag ci yëkkati gi mooy yi fa am yu ci mën a am te du am ci yàllu gi waaw ndax njistal mën na ci am
nit ñi seen wax yaa man gaa yi li nga fi wax tey toj nga fii yooyu xeet li wax la yoo xam ni boo amul ndimbal yàlla ak sëñ bi mën na la xaw a te loolu ci laaj rek mën na yàq lu bëri maanaam li la musal ci yolu gi musal lu ci yëkkati gi te it buñ ko yëkkati sëñ bi wax na ba tàyyi ni fu ñu ko yëkkatee ku fay dugal waxi ji yeneen wax naa koy daañu la boyxal ci safara de loolu yëpp xam nga yelu gi loolu amu ci maanaam lu ñuy wax durus daal loolu yelu gi loolu amu ci moo tax maanaam lii la musal ci yelu gi musal la ci yëkkati gi te ndax fi mu ne or ma jë nga jox julli noonu moom nga war lu ko raw sax laay wax moom nga war a jox xasida yi ndax ku ne xam na ne boo kabaroon léegi di julli doo wuyu téléphone doo wax ak nit ku la nuyu doo ko fay ba te julli gi jeexul te sëñ moom da ne xasida yi kitaabati boo jël kitaabati min dal yow mi fawqa salaatin fawqa la wax de ni sama bind yi ñoo kawe julli waaw lu kawe julli nag kon orma ju julli rek du ko raw war nga ko joxe Sëñ Tuubaa damay wax ni li ca gënoon ku koy jàng fa koy jàngee kenn du fa nekk doo wax ak kenn ba li ngay jàng jeex loolu de moo ca gënoon ndax waxtu woo koy jàng ndax suñ téléphone yi rek boo ci doon wax ak nit boo yàgg nga la leen coupé rek bu ngeen gisee da koy naq di lool te waxtu woo tàmbalee xasida yaa xam da nga ko yëkkati yaa xam da nga ko yelu yaa ngi communiqué ak sa borom boo ko yëg boo ko yëgul waaw moo tax ñu koy jàng ci mbooloo yi di nuyoo ko xool fee ko waxtaane ko ñooñu xamuñu sax xasida wax Sëñ Tuubaa kenn loolu yëpp sëñ bi la sax loolu kenn du ko def ñàkk xam la mbir mi du xeet da ngay xam te xam gi dafa manqué lu ba woon ñenn ñi daañu ko def ci saag yi comme marchand ni ñu ko waxee marchand ambulant yoo xam ne ñooñu moom daal xasida léegi moom marchandise yem daal di yéeg moom ci sa di yéeg fa ne ko jaar loolu du xasida du loolu ci bëri mi ngi xew